Malick maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay di nuyu internetu Sénégal 24 yëpp. Malick ginnaaw combat Modou Lo ak Eumeu Sène dañ ci gis lu doy waar ñu gis ci kaw mu nekk lu yéem ñëpp ñu bëri ñu ginnaaw bi ñu ci defee micro trottoir ñu bëri di wax ne dañu war a xoolaat réglementation CNG pour mu bañ a am yu mel nii parce que mën na ci am sax ñi ci ñàkk seen bakkan yow nga nekk acteur ci lutte nan nga gisee mbir moomu. waa xam nga Sénégal ñun toujours dañuy réagir sous le coup de l'émotion ndax dóor mu daanu moom du Modou Lo moo ko fi njëkkee du Eumeu Sène lañ ko njëkk a def je pense que bari na ay kawo ci arène bi parce que bi làmb dóor amee Sénégal ak léegi bu ñu fàtte ni mat na 50 ans donc ça fait un demi-siècle ñuy pratiquer bëre dóor ci Sénégal te dóor mu daanu yàgg na fi xëy na bésu Modou bi moo récent moo des ci xel yi parce que événement bu mag la woon ak ni Eumeu Sène daanoo ñu bëri amoon nañ ci tiitaange mais bu ñu delloo tuuti ci ginnaaw man am na fi lu gën a spectaculaire loolu lu nga xam ne man fekke naa ko toujours boobu maa doon reporté mooy Malick Niang bi mu dóoree Adama Diouf à Rufisque jour boobu man dama teg sama micro ma ne Adama Diouf dee na ndax dafa sedd guy ba sapeur pompier yi ko doon wàllu dañu mujj jël papier aluminium lëmas ko ci pour mën ko réchauffer donc bu ñu xoolee Douglas dóor nañ ko fi mu daanu dóor bu mel noonu bu ñu xoolee également am na yeneen mbër bu nga xam ne keroog bi ñu ko dóoree Ibamar ñu bëri dañu foogoon ni dee na 100 ans ñi ngi kaw nañ fi kaw bu mel noonu donc et cetera mën nañ ci lim ñu bari ñu nga xam ne dóor nañ leen ñu daanu donc réglementation bi ci wàllu bëre dóor mu daanu def ci bokk mais bu ñu xoolee lu bëri changé na ci wàllu règlement rawatina ci wàllu bëre dóor ndax avant CNG di indi yenn règlement yi cabax da doon am maanaam nga xool sa adversaire ba mu neex la nga jël sa baaraam dugal ci bët loolu daf daan am da nga daan gis mbër bu nga xam ne day yar ay wewam def ci kaani bu ñëwee wiccax la ko donc lu nekk daan na am ci biir làmb mais CNG bëri na lu nga xam ne légiféré na ko mais pour aller très rapidement ci évolution yi mujjee bokk na ci le port de protège-dents loolu musul am ci làmb bëri na mbër yu jaal tey loolu moo leen ko yóbbee parce que jamono amul woon protège-dents donc am na aussi ay interdit du fu la neex dóor nit donc nit ñi bu ñu yaakaar ni làmb sport la bu sauvage bu nga xam ne fu la neex dóor non il y a une réglementation buy tere dóor ci paddu maanaam dóor ci loos dañ koy tere dóor ci bas ventre dañ koy tere dóor ci jumbax dañ koy tere dóor ci awra nit dañ koy tere am na beneen évolution bu nga xam ne récemment CNG indi na ko muy bu fekkee da nga wër ndomba nit mu nekk ci ñetti appui nga koy dóor arbitre bi dañ ko wax ne bu fekkee ni mbër bi dafa nekk en danger arrêtel parce que ñi ngi koy dóor gisul ki koy coup bi buy ñëw te mënul fayu mënul parer coup bi donc pour éviter que lu mel noonu di am dañu mujj ñu ne arbitre bi mën nga arrêter combat bi joxe victoire bu fekkee da nga yanu nit ba biir weex nga nar ko dóor ci suuf arbitre bi am na sañ-sañu daw gàttandu la siffler ni la bul eggale action bi ndax boo ko sampee loosam mun na gaañu donc yooyu yëpp tey boo ko xoolee ay évolution la yu am ci biir làmb même sa we bu fekkee da nga ko yar mu gudd bu arbitre yi defee vérification dañ la koy daggal donc intégrité physique mbër yi sauvegarder nañ ko depuis très longtemps maintenant li am je pense que du lu nga xam ne tout le temps lañ koy gis sur 10 combats jour boobu wala 9 combats benn moo ci am KO donc cela va avec ce sport ñoom ñoo tànn loolu ndax CNG dañ lay tegal ñaari licence ni la bëre simple wala bëre dóor boo tànnee bëre dóor nag dóor ak la ca nekk yépp da nga koy sóoraale. mais est-ce que jàppoon ni comme ni ñu indee protège-dents waruñu woon tamit indi ay gants yoo xam ne si nii dina du la tee di nga jàpp mais aussi dina xaw a amortir tuuti maanaam coup yi mbër yi nga xam ne si nañ koy jël parce que tamit comme ni nga ko waxee fii léegi bu ñu continuer nii mën na am ñu si ñàkk seen bakkan. waaw xam nga loolu réflexion la bu nga xam ne nit ñi ngi ci doon waxtaan ci jamono yi ñu génn mais mbër yi ñoom ñoo xaw a am réticence parce que dañu waxoon ne est-ce que duñu dem ba dugal gants yu nga xamante ni dañuy bàyyi baaraam yi mu libre mais mu couvrir kento yi parce que en fait li nga xam ne moom mooy gaañ mbër mooy kento mooy lii
mooy lii ay yax la buñ ko dóoree fenn mais toujours moo mën na am ay conséquences fâcheuses donc dañu xalaatoon ñu ne est-ce que mënul am ay gants spécifiques yu nga xam ne baaraam yi dina génn pour nga mën a am prise mais booy dóor aussi mu am tuuti lu ko protéger ndax frappe à main nue dafa bari risque te ci sport bi nga xam ne mooy bëre dóor pratiquement ñun ñoo koy def. kiy dóor daf ciy gaañu ki ñuy dóor daf ciy gaañu parce que c'est une frappe à main nue bu fekkee ne da nga dóor dajeek yax mën nga gaañu yow sa bopp ki ngay dóor aussi boo ko dóoree ci point bu sensible mën nga ko gaañ donc moo tax ñi ngi doon xalaat est-ce que mënuñu wut ay gants yu spécifiques même pour exporter la lutte internationaliser ko parfois dañuy heurter wu à la législation étrangère ndax dañuy wax ne frappe à main nue am na réew yu nga xam ne duñ ko fa nangu donc looloo tax même pour processus internationalisation lutte bi loolu blocage la ci donc réflexion bi mën nañ ko gën a pousser pour xool nu ñuy def ba adopter ay gants yu spécifiques à la lutte. ñu wax ci leneen muy roi des arènes muy titre boo xam ne si nii indi na ay polémique parce que kii di Modou Lo moo daan Eumeu Sène moo nekkoon roi des arènes kon mën na jàpp ne Modou Lo mooy roi des arènes mais ba léegi gisuñu couronne gisuñu dara ndax loolu titre la nii rek wala lu nekk la. waaw xam nga ñun presse ñun ñoo créé roi des arènes bi am actuellement nii ñun ñoo ko créé xam nga la nature a horreur du vide la ñuy wax ndax depuis jamono yi ñoom Manga bi CNG organisé un tournoi ba déterminer Manga mu nekk roi des arènes ci la tournoi boobu gëj a am ba mu gëjee am nag ci la ñu xool ñu ne la nature a horreur du vide léegi nan la ñuy def ba déterminer roi des arènes maintenant la presse moom moo jël rôle boobu approprié ko di xool mbër bu nga xam ne moo ëpp ay ndam ñu samp ko def ko roi des arènes mi ngi commencé pratiquement ci Mohamed Ndao Tyson bi mu defee série 11 combats sans défaite ñu tuddee ko roi des arènes waaw ci la daane pratiquement génération yu bëri ñoom Manga ñoom Mor Fadam ñoom Toubabou Dior Moustapha Gueye et cetera donc mën nga lim ba lim ci lu mat fukk ak benn yu nga xam ne moom bëri na ci ak ñoom am na ci sax ñu mu dóor ñu daanu donc ci jamono jooju ñu tuddee ko roi des arènes ñun presse bi ñu dem ba si biir mu perte couronne roi des arènes bi mu bëree ak Bombardier te boobu Bombardier xëy na amul nombre de victoire bi Tyson am au niveau palmarès Tyson moo gënoon palmarès mais bi mu ko bëree ak moom jël ndam ci kawam dañ ni Bombardier mooy le nouveau roi des arènes alors dem nañu aussi décerner ko Yékini ci kaam sax mën nga ni ay lay yéwén roi gi mën nañ ko sax bàyyil mérito na ko ndax 15 ans nga téye ko di régner ci arène yombul jamono ji mënatul am sax donc kooku c'est une icône de la lutte sénégalaise ba ñu tuddee ko le roi des arènes mais bi ko Balla Gaye daane dañ ne Balla Gaye mooy buur mooy roi donc ñun presse bi ñun ñoo fi instauré loolu ni ku daan buur yow yaay buur donc ñun presse bi bu fekkee ne am nañu dara lu ñuy wax suñu bopp lañ ko war a wax parce que ñun ñoo créé loolu man bi Balla Gaye jëlee titre roi bi si Yékini mus naa def benn article ci benn journal bu tuddoon champion des arènes maa ngi ci doon wax ne war nañu xalaat ci critères yi ñuy joxe le titre de roi des arènes parce que aussi daan buur doon buur dafa yomb donc li nga xam ne moom la ñu war a indi mooy seet ban formule ak ban critère la ñu war a teg te loolu CNG moom moo ci war a xalaat ak les acteurs de la lutte pour déterminer le roi des arènes parce que tournoi bi CNG defoon gëw moom mën a amaat parce que lamb moo évolué ba tollu niveau bu nga xam ne boo bëggoon créer tournoi bu regroupé Eumeu Sène Modou Lo Balla Gaye nu mu tuddati Bombardier Lac de Guiers Tapha Tine forever mën nga ci yokk ñoom Ama Baldé wala ñoom wala ñeneen ñi dafay wala peut-être Boy Niang et cetera ñi ñu tuddee VIP ay ñoom Gris Bordeaux ñooñu boo leen boole woon tey ci benn tournoi mu war a nekk 5 combats wala mu war a nekk 4 combats ñaata nga leen di fay kan moo leen mën a fay ce n'est plus possible parce que tey cachet yi dem na ba toll ci niveau bu nga xam ne boo bëggee jël un Modou Lo bëriloo ko 4 combats certainement tu vas débloquer un demi-milliard mais loolu mënatul nekk donc boo ko fayee Modou Lo fay ko moroomam mënatul nekk mais il faut ñu xool ci yan critère la ñuy déterminer le titre de roi des arènes maintenant ça n'entache en rien li xew ni
Modou Lo c'est le roi des arènes mérité na ko ñafe na ba am ko ci critères yi nga xam ne ñun presse bi ñun ñoo ko teg Modou Lo mooy roi des arènes c'est indéniable kenn mënu ko dindi ci moom parce qu'il l'a mérité. alors Modou Lo ban adversaire nga koy jox tey wala yan adversaire moo nekk ci kanamam yoo xam ne yow gis nga ni war na mën a bëre ak ñoom ci surtout ñu nekk ci suuf xale yi. waaw xam nga Modou actuellement nii dafa nekk ci piédestal maanaam dafa toog ci xilaafa gu nga xam ne tey ay làmbam dafay ubbeeku maintenant ci xale yi ki ko ci gën a proche te gën ko soxla te nit ñi xalaat ni bu ñu dajee combat bu rëy la doon promoteur bu ko tëgg di nga battre le record d'affluence mooy diggante Modou Lo ak Ama Baldé donc Ama ku ne xam na ci vitesse de croisière bi mu nekk ku ne xam na Pikine ni ñu toppee ci ginnaawam ak ni ñu ko joxee bopp ak li xew barki démb Pikine Ama dafay amaat beneen doole ak beneen yaakaar bu waa Pikine am ci moom donc boo boole woon Ama Baldé ak Modou Lo may ko chance loolu combat bu jaadu la donc ça peut être un combat inédit lay doon te combat la bu nga xam ne tey même boo leen boolee dafay nekk ni ñu joxe woon Modou Lo chance mu joxe ko ay rakam chance mais aussi mën na nekk Modou Lo pourquoi pas contre Boy Niang Boy Niang tey quoi qu'on puisse dire ak combat bi mu bëree ak Lac de Guiers et tout rien ne l'empêche tey mu bëree ak Modou Lo loolu aussi combat la mais au-delà de ça la revanche wala l'acte 3 Balla Gaye 2 Modou Lo bari na ñi nga xam ne bëgguñu ko sax dégg mais waaw mais c'est normal parce que Balla dafa am lu ko rëcc mu bëgg ko dabu te li ko rëcc mooy roi gi ki ko yor mooy Modou Lo Balla sax dafa daal di def benn tweet génne ni bu ngeen bëggee 3-0 commencé provoquer donc tey combat la bu nga xam ne Modou peut-être bëgg na jël revanche ci Balla pour laver l'affront mais bon loolu aussi mën na nekk combat Modou Lo Lac de Guiers mën na nekk combat Modou Lo Gris Bordeaux combat la Modou Lo Tapha Tine combat la yooyu yëpp ay combat la yu nga xam ne Modou tey moom mooy choisir. Une dernière question mu jëm ci li nga xamante ni moom moo la ñuy tuddee pay per view mu nekk mbir moo xam ne léegi dugg na ci làmb daanaka ni ma ko mën a expliquer ñu bëri duñ ci mën a jot il faut nga am connexion parce que du daw ci télé yi comme ni mu daan dawee nga toog ci sa salle jël sa taal sa télé jàkkaarloo ak làmb ji léegi da ngay fay ak sa téléphone wala ak sa ordinateur ak connexion pour mën a gis làmb ji nga jàpp ne loolu du luy rey làmb ji. Bon pay-per-view innovation de taille c'est une innovation technologique bu nga xam ne tey li tax mu ñëw mooy d'abord ñu expliquer loolu moo di ne làmb moo dem ba toll fu nga xam ni promoteur bi ci investir ay centaines de millions dem na ba am jafe-jafe pour rentabiliser investissement pourquoi parce que amatul ay sponsor yi nga xam ne ñoo ci daan def yenn xaalis yi ñu ci bari daw nañu ñi fi des a kus néew ay miettes lañ leen di jox te xëccoo bi dafa bari entre les promoteurs donc dem nañu ba système pay-per-view bi mu ñëwee avec Luc Nicolaï gis nañu ni am na beneen ressource additionnel bu dugg ci biir làmb bu nga xam ne dina tax ñoom ñu am ci dara maintenant nag kuy liggéey aussi doo liggéey di perte bëgg nit ñi naan la làmb ji neex la rek bu nga xëy suba nekk ci ay problème loolu tamit voilà loolu tamit wax dëgg yàlla mën nañ leen ko nangul mais mbir la mu nga xam ne am na lu mu rey ci làmb muy côté popularité bi nga xam ne moom la làmb am tey askan bi nga xam ne dañ doon toog tàkkusaan jot nga gis ñëpp tëj seeni kër wala ñëpp dugg seeni saal di seetaan ñi tëj seeni bunt mbedd yi boo doxee doo gis nit doo gis picc tàkkusaan yu mel noonu télévision ak dooleem bi mu am ci retransmission moo ko doon maye mais tàkkusaan yu mel noonu ak sensation yu mel noonu amatul ndax système pay-per-view xëy na sax pay-per-view actuellement dafay dooleel waatal rajo moo ci gën a gis boppam que télévision mais askan bi gisuñu ci seen bopp mais aussi bu fekkee ni da nga indi innovation technologique dafay ànd aussi ak ay garantie ay dafay ànd ak garantie parce que garantie bi nga war a jox askan bi mooy garantie de qualité nit ñi bañu ñu jënd mais nañu jënd lu nga xam ne day am qualité du dagg. ñëpp amuñu accès à internet benn ensuite débit internet bi qualité bi mu war a am du ko am nit ki dafay jënd ba pare xëy na du mën a seetaan nu mu ko bëggee te joxe na xaalisam ba pare finalement dafay dem ba nit ki day sentir ni sax dañ ko arnaqué alors que xëy na ki koy def loolu taxu ko jóg mais système bi nekk fii moom la ñu war a gën a améliorer ba mu gën a performant parce que pay-per-view dañ koy utiliser ci yeneen réew wa ila état bi gën a jàppaat ci yëf yi sponsor yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk gën ci dugal seen loxo parce que tey man bu ma nekkee sponsor leader def benn investissement bi ci benn combat
je peux exiger au promoteur mu def ko en direct parce que mu def ko en direct mooy tax man sama produit am visibilité bi ma soxla voilà mooy tax client yi nga xam ne tey soxla nañu gis ne tey marque Malick Thiandoum moom la ñuy publicité que askan bi bu moment boobu jotee ñu mën ko seetaan donc loolu je pense que sponsor yi bu ñu dellu siwaatee ak benn niveau d'investissement bi mën nañu exiger le live au promoteur. Est-ce que du état pay-per-view bi est-ce que du état moo ciy ñàkk parce que promoteur bi dootul fay ay taxes comme plateforme yi ci bëri nekkuñu Sénégal ñi ngi France ñi ngi États-Unis ndax état bi warul xoolaat loolu ñi nga xam ne di utiliser système boobu ndax moom moo ciy ñàkk bu fekkoon billet la moom dina ci mën a am dara mais bu fekkente ne ak système boobu moom du mën a récupérer li nga xamante ni moom mooy ay taxes am. Non, état mi ngi récupérer ay taxes am parce que waaw da ngay am bon je ne sais pas mais de toute façon promoteur bu nga xam ne da ngay tëgg da ngay jaar trésor da ngay fay donc am na ay exigences yu nga xam ne fokk nga fay ko pour mën a tëgg sa làmb donc loolu moom il y a pas de souci à se faire par contre il y a des sociétés qui peuvent aussi mën nañu accompagner pay-per-view bi ba gis ci seen bopp lu ci mel ni les sociétés de téléphonie tey bu fekkee ne plateforme technique bi ñoom jël nañ ko accompagner ko donc ñooñu ce sont des sociétés nationales ou bien ce sont des sociétés yu nga xam ne war nañ ci mën a gis seen bopp l'un dans l'autre aussi état war na mën a accompagner tey les promoteurs ba nga xam ne dinañu mën a satisfaire askan bi parce que tey bëri na luy xew lu nga xam ne làmb rek moom moo mën a tax nit ñi fàtte ko adduna bi metti na jafe-jafe yi metti na problème yi bëri na mais benn tàkkusaanu làmb man Malick su ma amee problème sax xëy na dinaa ko xaw a fàtte ba tàkkusaan boobu passé ma soog ci kiyaat donc tey c'est devenu un facteur de développement parce que ñiy dund ci làmb bëri na tey transporteur bi day gis boppam ci làmb parce que car yi dañuy jógee banlieue duy nit yi di leen indi kii jaay gasoil essence da ci gis boppam sérigraphe bi da ci gis boppam kii jaay t-shirt da ci gis boppam jaaykatu ndox bi jaaykatu boisson jaaykatu caaf te làmb bant boo yëkkati dañ lay fay donc c'est une grosse industrie bu nga xam ne bu ñu leen jàppalee war na mën a saafara lu bari te loolu état je pense que mi ngi ciy dugal loxoom mais war na ci gën a dugal loxoom. sa kàddu gu mujj ñu tëj. waaw kàddu gu mujj rek mooy lu jub ci wax ji ñu xam ne yàlla moo ñu ko jagleel lu ci dëng yi tamit matadi doomu aadama la mais li nga xam ne mooy suñu bëgg-bëgg rek mooy wax lu nga xam ne dina éclairer la lanterne des Sénégalais ci xam-xam bu néew bi ñu yàlla dénk ak expérience bu néew bi ñu yàlla dénk di ñaanal ñëpp jàmm. L'information à sa